Nous avons santé yalla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndak projet bi dafa nek projet bo xamne bi dafa gina tak ñu gina am kel bu dal ci ni Sénégal fi Sénégal yam di itam woné né jaxlé biñu amone mën nañ wax né buñu démé dinañ mëna expliquer population yi nga xamanténi ñom ñoo wor lakh bi ndak umpulu wulen ne ker momar sar bima dekk isin yi nga xamantene dañuy jox senegal ndok ben isin bi ker momar sar la nek te nak gis nañu ne ñi nga xamantene dañuy am jafé jafé ak si ci ndox bu baax ndox bu sel ñun ker momar sar ci lañ bok ndax gis ngeen sank ndaw si yene won pani joge ci bir ñax bi te ndox bo mo fask yene jox njebotam ak wa kiram lu mel nonu mo wor dekk bi ndax ndox bi jégué nañ way nak nan ko nek na risque bokam ne bi kenn ku nek kam na fu mu tambali way kap kamul fu mu yam li nga xamantene tay mom lañuy def fi atelier de lancement pour financement bokam ne bi dafa wara défar ndox bi ben ni ci mën ko jëriñu suñ ci sanni kaddu dañu def témoignage yo xamni ci assas national bi nga xamantene mom nga jité ci la bok ndax yex nañu né assas bi su fekke gouvernement bi dolel nak comme ni mu défé tay mën na wax né problème population sénégal sax mën na jék ci li nga xamantene mom lañu bëgg tambalé fi té nak amon nañ jafé jafé ndax ñun dekk yi nga xamantene dañu wor lakh bi wor isin bi ci ker momar sar amna dekk yu bari yo xamni amuñu ci ndox bi ci ndox bu selu bi lañu nan projet bi ñew bëgg safar lool lool rek lañu indi suñu mbekté mbekté benen biñ ci am moy kam ngeen ne ñun ay sama lañ té gis nga ndox bi bon bu ni muy def doomi adama non lay def jurgi don kaland ci sa exposé bi nga def ma japp ma di won wax ni fatilikal nak pour dekh bi mbarax mi def ko fermé be jour gi amatuñu fuñu nan suñu mon amona ben at ben machine bu joggé ci ministre de l'environnement ñew ubbi buntu yi be jour gi mon am fuñu nan lolu ñu ngi doon ñaan su fekenteene projet bi lolu den ko fatti nga bolé ko ci benen bi moy ci ci exposé betay ma ngi lay ñaan en tant que yow ya coordinateur projet bi marché ker momar sar dafa implanté ci dekh bi mbalit bi yep li yendu nit yi dendu tilimal su ngone da fay duggar ci dekh bi te isine ker momar sar ci dekh bi la nek moy jox dakar moy jox fenen te marché bi wakon nga de nga ko aménager wala de nga ko délocaliser ci projet bi nga xamantene mom nga bëgg def ma bëggon la fatali rek danak li tax ma gëna jël kaddu sax moy fatali le projet marché ker momar sar dafa em dañ ko def ci dañ ko implanté ci tata dekk bi kamo numu demé mbalit bi yépp da fay delu war ci ndox bi mom lañu jëlat pour jokk nit yi loluma jappané projet bi war nañu mëna jappalé bé marché bi ñu jëlé ko fi mu nek yobbu ko fo kam fi mbalit dootul mëna joggé ci dekk bi di jog duggat ci kébé é di wax né ñi nga xamanté ñom nga sékkal liggéey ci office lac de guerre ñu ngi témoyé seen liggéey ci relation communication diganti ñom ak collectivité locale yi nek na lo xamni ursa fuñu mëna taxaw mën nañu ko sédé ndax ligéy bi di ngeen ko ubbi de ñun ñi liñ ci wara am liñ ci wara nek boole ngeen ñu ci be tax na tay suñu toge fi war nañu mëna sédé lool di la ñaanal yalla nak projet bi yalla nak yalla yegale ci jam yalla nañ ko yalla def ñu murlo e lac de guerre mën naanal nit yi way tam mën na leen dundal kon su projet bu melni su ñëwé mu wara aménager wara génné kané comme nek suma rak adam sar waké défé na lool tay ñun ñi joggé ci lac de guerre nek ay collectivité locale dañu rek cédé né contane nañu té buñu démé dé nañu mëna expliquer population parce que gam ñéni jamana bi ni tollu ni ñu ngi dem ci nit yi foko nga wax leen lu kew nga wax leen fan nga jëm nga wax leen lo bëgg def kon projet bu melni suñu fi joggé buñu démé dé nañu mëna wax nit yi lokam li dé na mëna dal suñu kel yalla nak yalla motalé jam